أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen suñu mbokk yi teddi waa Arparba man la Serigne Moustapha Ndiaye maa ngi dellu si ci alxames ji di yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jaarale fa ñu ko daan jaarale ñu nuyu leen yéen ñëpp mu mel ni rek ñu ngi ci bés bu tey bi ñu dellu si ci suñu téere bu tedd boobu ñu tuddee ko Laxdariyu te man ma tuddee ko laq jëriñu. téere bi nag tey mi ngi jàngale laabu suuf nag buñ ko waxee moo di tiim nag yàlla suñu boroom subhanahu wa taala moo ko digle. jamono boo xam ne dem nga ba amuloo ndox wala nga nekk ci ngànt dañ la defal benn ruxsa mooy liñ tuddee tiim. kon borom téere bi nee na wa yatayammamu dana tiim al musaafiru aji tukki fii xayri maxsiyatin ci dudul tukki mooy yàlla. mu ne ki nga xam ne dafay tukki te nekkul tukki mooy yàlla waaye mu nekk tukki farata waxtu julli jot na amul ndox nee na kon dafay tiim. wala boog waxtu julli jot na am na ndox la mu yore ca ndox ragal na ne su ko jàppee mar sonal ko wala leneen mu ne kon dafay tiim. mu ne wal mariidu aji feebar li faridatin ñeel na farata aw nafilatin wala nafila. mu ne ki nga xam ne tamit dafa feebar boo xam ne su laalee ndox mi feebar bi yéex a wér wala su laalee ndox mi feebar bi yokku wala su laalee ndox mi beneen feebar bu bees sosuwaat ci feebaram mu ne kooku tamit dafay tiim. li mu tiimal li faridatin ñeel jullik farata aw nafilatin wala jullik nafila. mu ne kon wayatayamumu dana tiim alxaadiru aji teew asaxihu te wér lil faraidi ñeel farata ida xaafa ndem ragal na xuruji waqtiha génn waxtu wa. mu ne tamit dana tiim ki nga xam ne dafa teew ba pare wér nee na dana tiimal jullik farata su fekkee dafa ragal génn waxtu wa mooy léegi moom amul ndox ba waxtu wi ñëw mu wër comme niñ ko waxee 40 kër ci côté ndeyjooram càmmooñam penku ak sowu amul ndox ba waxtu wi nar a génn mu ne kooku dafay tiim. mu ne wala yateemu bu di tiim alxaadiru aji teew asaxiixu te wér li nafilatin ñeel nafila wala jumaatin du caagéenu juma wala janasatin du caagéenu néew ila ida taayana ndam ràññeeku na alay ci moom al janasata néew ba. mu ne du tiimal timit ki nga xam ne dafa teew te wér mu ne kooku du tiimal naafila du tiimal juma du tiimal néew du dul dafa ràññeeku ci moom mooy ki nga xam ne moom ci jëmmi boppam dem na ba nga xam ne tiim mooy faratam kooku rek moo ko mën a def. waaye amaa du dul loolu nag mu ne kon du mën a tiimal lii nga xam ne mooy yii xeet yii mu wax muy naafila wala muy juma wala muy julli gi nga xam ne moo di julli néew fa tabarakallahu. kon tiim ñi xam ne laabu suuf la yàlla suñu borom moom moo ko digle waxoon na fere yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa ma jaala alaykum fi diini min harajin. su ko defee kon ñi xam ne yàlla nee na yombalal naa leen loolu waaye nekkul nag liñ tuddee ak jafe-jafe. yàlla waxoon na ko suñu borom subhanahu wa taala waxoon na ne ida qumtum ila lsalati faqsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiqi wamsahu bi ruhusikum wa arjulukum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alqa'iti aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. yàlla nee na su fekkee ne dem ngeen ba wóor na da ngeen a feebar boo xam ne mënu leen laal ndox mi wala ngeen nekk ci tukki tabarakallahu te amu leen ndox wala ngeen sobewu wala boog lenn ci yooyu wala ngeen ànd ak seeni soxna
te jamono bi ngeen koy def amu leen ndox yàlla na kon fatayamamu sahidan tayyiba na ngeen tiim ñu ne tiim liñ koy defee mu ne pàkk bu laab la ñuy tiimee wala suuf wala yeneen wala xeet yooyu ya ci aju ña xam ne basan munta tiim sijaada munta tiim moket munta tiim fa tabarakallahu miir bu ñu la soo munta tiim miiru sema yu yëpp benn bu ci nekk munta tiim kon liñ mën a tiimee mooy suuf wala suufu ban wala suufu beeñ wala boog lay bi wala boog ñi tiimee li nga xam ne moo di xeeru tiim fa tabarakallahu kon loolu la téere bi di jàngale macha allahu fa tabarakallahu fikum mu ne kon léegi gannaaw bi nga xamee ne bii léegi nag war nga tiim nag léegi mi ngi jàngale farata yi mu ne faraidu tey moom faratay tiim bi ci njëkk aniyatu mooy yéene waxoon nañ mooy lan mooy li ngay fas ci sa xol nangu sa cër nangu nga mën a jëf ñu ne ko bu ñaareel bi mu ne wa saidu tahiri pàkk bu laab mooy fa tabarakallah suuf ba ngay tiimee dafay nekk suuf bu laab mu ne ñetteel bi mu ne wa masul wat i masa sa xarkanam bi ngay koy masa nee ne ku ko farata la wa masul yadayni masa sa ñaari loxo ilal ku wa ay ni ba sa takku jara xam nga foofu bu dee ca njàpp sunna la fa waaye bu dee ci tiim farata la fi mu ne wa darbatul ardil ula ak dóor bu njëkk ba ngay njëkk a dóor ci suuf mooy teg loxo ga ngay njëkk a teg sa loxo nee na kooku farata la wal fawru ak gaaw wa duquli waxtu ak dugg waxtu wa wattisaalu ak jokkale ko bi salaati ci julli gi kon la nga cee déggee danaan la faratay tiim juróom-ñett la bi ci njëkk mooy yéene bu ñaareel bi mooy pàkk bu laab bu ñetteel masa sa xar kanam bu ñeenteel masa sa ñaari loxo ba sa takku jara bu juróomeel bi mooy dóor bu njëkk ba bu juróom-ñaareel bi mooy gaaw maanaam bu juróom-benneel bi mooy gaaw bu juróom-ñaareel bi mooy juróom-benneel bi mooy gaaw bu juróom-ñaareel bi mooy dugg waxtu wa bu juróom-ñetteel mooy jokkale ko ak julli gi kon di nga gis ne tiim bokkul ak njàpp heure bu la neexee mën ngaa jàpp tabarakallahu di xaar li nga xam ne moo di waxtu wi waaye bu dee tiim nag munoo ko def en tant que waxtu wi jotagul bu ko defee kon ñi jaaraat ci mun a wayate yemamu dana tiim al musaafiru aji tukki fi xayri maxseetin ci dudul tukki mooy yàlla mu ne wal maridu aji feebar li faridatin ñeel farata aw naafilatin wala naafila wayate yemamu dana tiim alxaadiru aji teew a saxiyu te wér lil faraidi ñeel farata isa xaafa nem ragal na xuruj waxtaha génne waxtu wa wala yatayamamu du tiim alxaadiru aji teew a saxiyu te wér li naafilatin ñeel naafila wala jumaatin du caagéenu juma wala jalaasatin ji caagéenu néew ila isa taayana nem ràññeeku na alayhi ci moom ajanasata néew ba mu ne faraidu tayamum faratay tiim aniyatu mooy yéene wa saahidu tahira ak pàkk bu laab wa masul wajhi ak masa sa xar kanam wa masul yadayni masa sa ñaari loxo ilal kuayni ba sa takku jara wa darbatil ardil ula ak dóor bu njëkk ba wal fawru ak gaaw wa duquli waxte ak dugg waxtu wa tisaaluhu ak jokkale ko bis salaati ci julli gi tabarakallahu loolu moo doon leçon bi ñu ngi yem foofu insha allahu rabbi di ñaan yàlla rek mu mokk ñu ngi leen di jéggalu bu baax di ñaan yàlla boole jéggal fa tabarakallahu di leen wax na leen ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci li nga xam ne moom la ñu génne woon te nanguwuñu ko ci biir kër gi waaye ñu xam ne rek kontante la ak xol bu sedd macha allahu waaye ba ni wax ñëpp lañ gërëm ñëpp lañ ñaanal ñëpp lañ sant ndax tabarakallahu ki nga xam ne moo di Pape Mor Talla tam nekk ci bopp bi bu defee rek defal na ñëpp fa tabarakallahu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan alparba ca kanam fa tabarakallahu seen mbokk Serigne Moustapha assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu